السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد. معكم أستاذ عبد الله. إن شاء الله في هذا القناة سنتعلم معنا اللغة العربية بشكل واضح. سنقرأ ونكتب ونتعلم الكلمات والجمل وقواعد النحو، وسنتدرب على المحادثة باللغة العربية. إن كنت تحب العربية وتريد أن تتحدث بها جيدا، إذن فأنت في المكان المناسب. السلام عليكم mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar, di leen wax ne yéen ngi seen canal grammaire arabe wala nga ne nahu wal irab. ngeen ànd si seen mbokk seen xarit oustaz Abdallah ñu fas yéene ñëw nag indi leen suñu ñaareelu exercice incha allahu rabbi, wala nga ne suñu ñetteelu exercice bi. tey nag lum ñu laaj nee na daa la nahiyata qabla kulli fi'lin mudaari'in fi jumalil aatiya washkul axiru. nee na nañuy def laa bu ñu tuddee la nahiya si bépp fi'l mudaari boo xamante ne mu ngi ñëw mooy yu nekk si suuf, mooy phrase yi nekk si suuf. am na fi'l mudaari yoo xamante ne moom lañ ñuy jox. fi'l mudaari yooyu nag marfuun la. bu ngeen déggee ñu ne fi'l mudaari marfuun nag, foofu day fekk xarfu naasib dugg si, xarfu bu ñuy wax xarfu jaazim dugg si. bu ko defee fi'l mudaari marfuun ngay wax. léegi nag fi'l mudaari marfuun yooyu noonu muy war a indi, yooyu lañu war a dugal laa bu ñu tuddee la naahiya incha allah. léegi nag misaal bu njëkk bi boo xoolee mu ne tulawwisu yadayka bil midaad. tulawwisu yadayka bil midaad boo koy firi, tulawwisu mooy yaa ngi takkal yadayka say ñaari loxo bil midaadi ak daa bi. yaa ngi takkal say loxo ak daa mooy lu ñuy binde alquranul karim. mooy tulawwisu yadayka bil midaad, yaa ngi takkal sa loxo yi ak daa bi. xam nga léegi nag boo ko bëggee wax ne bul takkal say loxo yi ak daa bi, foofu laa bu ñu tuddee laa naahiya mooy danga koy tere. kon foofu danga koy dugal si fi'l mudaari tulawwisu, nga ne ko laa tulawwis yadayka bil midaad. gis nga, danga koy dugal si laa, danga naan laa tulawwis nga sukun saabi, nga ne tulawwis. laa tulawwis mu nekk fi'l mudaari majzuum bi laa naahiya. waaye nag bu fekkente ne dugaloo si laa, foofu fi'l mudaari marfu ngay wax, comme nu mu nekkee danga naan tulawwisu yadayka bil midaad. gis nga, tulawwisu fi'l mudaari marfuun lay nekk. fi'l mudaari marfuun boo xoolee mujjantel ba tulawwisu la wax. léegi nag bu ñu si dugalee gannaaw, bu ñu si dugalee laa nag, foofu da nga naan laa tulawwis bi sukuun. laa tulawwis foofu day nekk fi'l mudaari majzuumun bi laa naahiya. gis nga, kon fii dugal nañ fi laa. boo si dugalee laa da nga naan laa tulawwis. tulawwisu boo si dugalee laa da nga naan laa tulawwis mooy bul takkal yadayka sa ñaari loxo yi bil midaadi ak daa bi. ñaareelu misaal bi tamit fii noonu la, mu ne la tutlifu asaasal manzil. tutlifu asaasal manzili. tutlifu mooy yaa ngi yàq. asaasal manzili mooy matérielu kër gi wala meuble kër gi. yaa ngi yàq matérielu kër gi. tutlifu asaasal manzili, yaa ngi yàq matérielu kër gi. léegi nag boo xoolee tutlifu fi'l mudaari marfuun la. tutlifu fi'l mudaari marfuun lay nekk. waaye nag boo si dugalee laa naahiyatun, foofu da nga naan laa tutlif. laa tutlif mooy bul yàq. asaasal manzili mooy matérielu kër gi. laa tutlif asaasal manzil. gis nga, tutlifu asaasal manzili mooy yaa ngi yàq matérielu kër gi. léegi nag boo si dugalee laa, boo ko dugalee si fi'lul mudaari tutlif, da nga naan laa tutlif. laa tutlif bul yàq asaasal manzil mooy matérielu kër gi. kon fii tamit laa tutlif lañuy wax. laa tutlif bi sukunil faa mu nekk fi'l mudaari majzuum bi laa naahiya. beneen misaal bi tamit noonu la, fii mu ne la tadribu man huwa asgaru minka. tadribu man huwa asgaru minka boo koy firi, tadribu mooy yaa ngi dóor. man huwa ko nga xamante ne asgaru minka moo la gën a féete ndaw. yaa ngi dóor ku la féete ndaw mooy tadribu man huwa asgaru minka. ku la gën a tuuti, ku la gën a féete ndaw yaa ngi koy dóor.
léegi nag boo bëggee wax ne bul dóor xale wala bul dóor ku la féete ndaw foofu laa naahiyatun ngay dugal si fi'lul mudaari nga ne laa tadrib man huwa asgaru minka laa tadrib man huwa asgaru minka laa tadrib mooy bul dóor man huwa asgaru minka ku la féete ndaw gis nga mais nag bu fekkente ne tadribu nga wax foofu day nekk fi'lul mudaari marfuun tadribu bu si dara duggul comme nu mu nekkee nii foofu tadribu foofu day nekk fi'lul mudaari marfuun boo xoolee mujjantal wa dafa rafa mooy baabi tadribu waaye nag boo si dugalee laa bu ñuy tuddee laa naahiya foofu da ngay sukun baabi nga ne laa tadrib man huwa asgaru minka gis nga mu nekk boo ko iraab kon day nekk fi'lul mudaari majzumun bi laa naahiyatun ñu ñëw si beneen misaal bi tamit noonu la mu ne la tashrabu ba'da al-jari tashrabu ba'da al-jari boo koy firi mooy tashrabu mooy yaa ngi naan ba'da al-jari gannaaw bu nga dawee yaa ngi naan gannaaw bu nga dawee tashrabu ba'da al-jari yaa ngi naan gannaaw bu nga dawee léegi nag boo xoolee fi'lu mudaari bi di tashrabu day nekk fi'lu mudaari marfuun gis nga tashrabu day nekk fi'lu mudaari marfuun boo si dugalul laa naahiyatun léegi nag gannaaw boo si dugalee laa naahiyatun foofu da nga koy jazm day nekk laa tashrab bi sukunil baa aydan laa tashrab mooy bul naan baadal jari gannaaw bu nga dawee waaw da ngay xaar ba noppalu tuuti doo ko naan mooy laa tashrab baadal jari laa tashrab bul naan baadal jari gannaaw bu nga dawee gis nga boo xoolee foofu tamit day nekk laa naahiyatun tashrab mu nekk fi'il mudaari majzuum bi laa naahiyatun foofu tamit dugal nañ fa laa bu ñu tuddee laa naahiya fii tamit mu ne la taaxuzu maa laysa laka taaxuzu maa laysa laka boo koy firi taaxuzu mooy yaa ngi jàpp yaa ngi jël maa laysa laka loo moomul taaxuzu maa laysa laka yaa ngi jël loo moomul mooy la taaxuzu maa laysa laka boo xoolee fi'l mudaari taaxuzu fi'l mudaari marfuun la parce que laa naahiyatun dugg si amul benn xarfu jaazim bu si dugg amul benn xarfu naasib bu si dugg kon moo tax ngay wax taaxuzu mu nekk fi'l mudaari marfuun fi'l mudaari marfuun ngay wax léegi nag boo si dugalee laa naahiyatun xarfu jaazim lu mel ni laa naahiya foofu da nga koy sukun foofu da nga naan laa taaxuz gis nga laa taaxuz mooy bul jël maa laysa laka loo moomul laa taaxuz maa laysa laka gis nga foofu kon laa day nekk laa naahiya taaxuz bi sukun day nekk fi'l mudaari majzumun bi laa naahiyatun kon fii buñ fi dugalee laa naahiyatun dañ naan laa taaxuz maa laysa lak bul jël loo moomul beneen bi tamit fii mu ne la talbasu mu ne talbasu almalabisa aldayiqa talbasu almalabisa aldayiqa boo koy firi talbasu mooy yaa ngi sol almalabisa ay yére addayiqa mooy yu xat yaa ngi sol yére yu xat mooy talbasu almalabisa aldayiqa yaa ngi sol yére yu xat boo xoolee fi'l mudaari talbasu fi'l mudaari marfuun la parce que xarfu naasib dugg si xarfu jaazim dugg si loolu moo tax mu nekk fi'l mudaari marfuun léegi nag boo si dugalee xarfu jaazim lu mel ni laa naahiya foofu da nga naan laa talbas mooy bul sol almalabis ay yére addayiqata yu xat laa talbas malabis aldayiqa bul sol yére yu xat foofu loolu nga koy tere boo si dugalee laa noonu lay mel day nekk tere mooy laa talbas malabis aldayiqa bul sol yére yu xat kon boo xoolee talbas day nekk fi'l mudaari majzumun bi laa naahiya incha allah rabbi tey lii lañ leen indiloon bu ñu ñëwaatee incha allah rabbi ñu daal di koy eggali jël suñu ñetteelu exercice bi kon na ngeen abonné wu ngeen activer cloche notification bi te ngeen partagé bu baax a baax vidéo yi bu ko defee yéen tamit yàlla bindal leen tiyaaba su ngeen partagé xam-xam bi ala kulli xaal axikum fillah ustaaz Abdullah fi amaanillah